وكف من أنكر باغتراره براني العافي من الأمراض وكف من أنكر باغتراره براني العافي من الأمراض. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نودي لين دي نيو di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bii wala boobu guddi gi ñu dëgmal muy guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab di am mbégte di sant yi sunu borom ci jataayoo waat gi nii di ñaan sunu borom mu defal ñu lépp ay tawfiq te nangul ñu sunuy jëf te làqal ñu ko fa yàq yëgul di leen ndokkeel ci guddi gi ñu jëm ñu dëgmal muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Rajab mooy guddi gi ak Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna mu mel ni loolu xew-xew la boo xam ni jar na lu mel nii jar na dajaloo di ko fàttaliku di ko màggal di ko waxtaane ngir am luñ ci jànge ndax alxuraan nett na yonent bi ay yonent yu bari waaye la tax mu di ko nett li it mooy bëgg rek mu jànge ci moom ci jëm boppam aw xeetam it jànge ci laqad kaana fi xasasihim ibra kon jëmm ju mel noonu yi buñ toogee di ko waxtaane rek day mel ni day dugg ci biir cadre boobu yi mu mel ni moom ci jëmmi boppam it moo ko fonk lu woon moom Sëriñ Fallu loolu jafe na ci màggal yi ñu màggal ndax màggal yu bari yi ñuy màggal taalibe yi xër ginnaaw kilifa ga rek di ko def waaye màggal gu kilifa ga ci jëmmi boppam digle boo ci xasee génnee màggal gi ñuy mag gi ñuy màggal te Sëriñ Tuubaa digle woon ko gii lañ gisaat ci koo xam ne borom moo ko digle loolu ñu wax sax ni da ko daan def di ko màggal ci jamono bi fi nekk kon loolu mat naa fonk waaye mu dellu it dëppoo ak xew-xew bu am solo ci diine boo xam ni ci li gën a fës ci histoire yonent bi la bokk muy al israa wal mi'raaj muy rañaan boobu ñu rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu diggu lool ci siira yonent bi yàlla dafa dogal mu dëppoo ak guddi googu yi nga xam ni ci la sëriñ bi feeñ ci jamono moo tax tey waxtaan wi ñu bëggoon koo jëmee ci ay tomb rek la ci jëkk mooy leeral diggante xel ak pas-pas bu ñaareel bi ñu tàmbalee nag loolu ab muxaddima lay doon ñu nett li jëmmi xissab isra wal mi'raj bu ñu noppee la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci biir tukki boobee ñu nettali ko ak taxawaay bi ci weddikat yi taxawoon ci jamono bi mu fi nekk ak jamono bi mu toll ak taxawaay bi jullit yi taxawoon naka jekk muy jamono bi yonent bi ko yonent bi déclaré ak jamono bi mu toll bu ñu jàllee nag indi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci nan la jàppe woon guddi gii ak nan la jàppe woon xew-xew boobu bii bu ko defee Sëriñ Fallu ñu indi lenn ci ay jikkoom yuñ mën a jàngat jeexale ko nag résumé liñ jànge woon ci biir waxtaan wi noonu liñ ko bëgg tëralee insha allah mu mel ni kon dafa am ñaari mbir yoo xam ni dañuy bëgg ci ab jullit ñaari tànk dañu bëgg jullit di ko doxee muy xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu dañoo soxla jullit bi
di dox ci ñaari tànk yooyu ndax ku ko deful li ñuy wax équilibre du mën a am nit ki saa bu doxee ci xelum kese comme ni ko tubaab yi doxee defe ab laago lay doon waaye pas-pasu kese bu antawul xel mën naa defar waaye mën naa am yàqu-yàqu yu bari yu ci juddoo moo tax ñu bëgg nit ki di dox ci ñaari tànk yi surtout ab jullit di doxee jéego xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu am na ay jamono ñuy waxtaan ak suñu Musaa suñu Saliou mu dina wax mag ñeeg ni ñu daan doxee seen diggante ak sëriñ bi ba ma ne ko ñoom kon dafa mel ni dañoo gënoon a yeewu mu ni ma sëriñ bi dafa mel ni ak yeewutee sax moo ko gën a ñor ci ab taalibam ci ab xam-xam ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe waaye yeewu ba noppi di def mënta ànd moo tax yeewu moo ko gën a ñor ci xam-xam bi daal di wax ne sëriñ bi wax na ni zaka u xaq lii yu niirul wax ya sama ñëw xel moo may leeralal wax yi waxaat ci yeneen bayit ne zaka u xaq lii kaade mislal wax yi sama ñëw xel dem na ba xaw mel ni wax delluwaat wax ne zaka u xaq lil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara ñëw xelug yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral xelug muridullahi ba mu leer nga xam nit ki saa bu ak iraadatam dëggoo rek sax xel bu leer li la dem moo tax ma ni fokk ñaari tànk yooyu dañ bëgg am di ci dox mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëgg ndax lu dul loolu rek nit ki ab laago lay doon ndax xelum kese mën naa tabax dëgg la waaye nag bu tabaxee dana màbb lu toll ni lam tabax baalu ko loolu doy na ci misaal rek Occident yi ginnaaw bu ñu génnee pas-pas ci seeni biir ba mu set teg ne leen di doxe xel rek daal di indi science teg daal di jaayanteeg moom dañ ne mooy seen yàlla dëgg la tabax nañ lu bari ci àdduna waaye li ñu yàq ci ay jikko it nag buñ ko seetloo nattale ko ak li ñu defar ci àdduna day mel ni ñu bàyyoon àdduna mu yàqu sax te ñu bàyyi jikko yi mu yàlla moo gën moo tax li suñu borom wax ci alquran ni ya'lamuuna zaahiran min alxayaati dunya ñu xam nañu as lëf ci dundub àdduna di waaye nag boo xam xanil aaxirati hum gaafiluun waaye nag dañoo sàggan ci yàlla mu mel ni kon islaam ak mat dëgg ci islaam lay nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan yar nit ku mat sëkk insaan kaamil la daan yar muy dana yar xelum nit ki suuxate ko xam-xam ba mu mag mu yar xolu nit ki ak ruuxam ci pas-pas ba mu dëgër mu yar yaramu nit ki ci liggéey ak jihaad sëriñ bi génnut loolu sëriñ bi andi lu nu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yar ak ruux yar am xel yar aw yar loolu mooy tax nit a mat sëkk mu mel ni xew-xew rañaan gi nag bu ñu koy wax ab xew-xew la boo xam ni ñetti mbir feeñ na ci muy bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ab bourse la ci moom ak may la ci yonente bi ak di dalal xelam akum njàngale ñett yooyu yëpp moom dafa daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo ndax li tax muy may gi arab yi dañuy wax ni al minha ba'dal mihna wala mooy ginnaaw bu ñu la examen testé ba noppi dañ ne doon jox bourse ak may bala moo am day fekk ñu nattu la ba noppi doo dafa may gi toll mu mel ni kon al isra wal mi'raj muy rañaan googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mat fukki at yoo xam ne day woote tawhid woote ñu jaamu yàlla bi ma xasee déclaré woote googu képp rek ak mbañeel dox digganteem ak i mbokk ñu daal di koy bañ ba mënatuñ ci moom dara boo lu xatal nañ ko àgg nañ sax ci mboolem ñi koy jàppale ci ay mbokkam ñu embargo leen ni bu kenn jëndanteente ak ñoom bu kenn jaayanteente ak ñoom bu kenn takkati ci ñoom jabar te kuñ ñaan jabar na nga lànk nga xam ne Banu Haashim bi ñoo mujj dugg ci wenn xur am fa ñetti at yoo xam ne sonn nañu ba àgg ci di lekk ay xobi garab
ngir woote bi yonente bi sama woote ña ko jëkk a topp it ñu daan leen bundu xataal lool ci bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp ba am na ci ñoo xam ne ku ci mel ni Bilaal ibn Rabaax dañ ko daan jël di ko teg ci kaw doj wu tàng ci jamono yi nañu tàng di fab doj wu tàng jër di ko teg ci kawam mu gis boole ci ngir bëgg mu bàyyi waaye lépp mu dëggat ci di wax ahad ahad ni yàlla rek jëm yonente bi ci boppam nit fekk na ko mu toog mu fab mbubbam xoj ko ba bët yi bëgg ko ba Abubakar ñëw ba wax ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah da ngeen di rey koo xamante ni yàlla góor képp lay wax ba mu demee ba baayam bu ndaw bi ko daan gën a aar muy Abu Talib faatu soxna Xadija doon soxnaam doonoon ko am daraje ci biir Xuraysh daal di fa aar faatu muy ay natt yu tegaloo ci kaw mu jógee màkk ni na dem Taif waxtaan ak ñoom ba xam ndax dinañ ko jéem a aar jàppale comme déet mu dem ñooñu yeesati ngir ay xeer lañ ko gàtt si sànni ba mu jaaxlee ba jaaxle ñaan googee ni allahumma inni asku ilayka dofa quwwati yàlla man de maa ngi lay jàmbat sama néew doole gii wa qillata xiilati di la jàmbati sama néew pexe yii wa hawaani ala naasi ak néew gii ma néew doole ci kanamu nit ñi ni ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi ni ka anta rabbul mustad'afiina wa anta rabbi yaay boroom ñi ñu néewal doole kon yaay sama borom daal ni ko waaye nag illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali waaye lu mën a xew daal ma wóore ni mere woo ma rek te mu suma mel ni ginnaaw bu mu jógee Taïf ci la xew-xew bi am muy al isra wal mi'raj suñ borom jubloo dalal xelam xamal ko ni ko maa ngi lay sàmm maa ngi lay gis tey loo juma la seetal ma moo tax yónniwul ci moom ndaw lu weesu dafa ko da koo jël woo ko ba mu ñëw ci moom mu terale ko la mu koy terale loolu kon daf mel ni ginnaaw bu nattu bi amee la xéewal googu am mu amee ci ay fukki at ak nangam ci woote bi yonente bi te woote bi mi ngi toll ci ay ñaar fukki at ak ñett mais kon bi mu xaajee rek ci xaaju bu woote bi daal lañ ko defal rañaan gi mu mel ni dafa doon loo xam ne buntu boo xam ne day sàkk xat-xat yee di tijji buntu ay yaatu loolu kon dalal googu xelam da ci yàlla gën a jublu la ca des it mooy am njàngale la muy won ko ay kaawteef yoo xam ni lu mu gisati dana xam ni gannaaw boroom kàttan gi jàppale na ko rek loolu mën naa woyof ci am tooy waaye nag ci biir mu doon njàngale ci yonante bi di dalal xelam di doon xéewal bu suñu borom defalee ab test lay doon ci jullit bi ci ak ngëmam ndax seet lu xel nëgguwut loo xam ni da ngay gëm rek ni yàlla rek yëgul gëm kàttanam fa mu toll tax nga doon ko mën a gëm waaye bu loolu doo kon ab test lañ doon test jullit bi loo xam ndax ñoom itam seenu ngëm fu mu toll ci yonante bi ak seenu ngëm fu mu toll ci yàlla waaye di fitna it ci yéefar bi ngir di tax mu gën a sabtaage gën a féeteelu ci ni kii nag ginnaaw mi ngi wax ne kenn musule ko mu xaar bàyyi mu mel ni jullit yi it ba tey danañu jànge ci xew-xew rañaan googu yi ne mbirum nubuwa bokkut ak programme yi adduna yi dafa doon mbir mu bëtt xel mu jàll xel moo xam ne weesu na xel loolu ba tey ab leçon la boo xamante ni jullit yi ci jànge suñu borom nettali ko ci alquran muy al isra ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina loolu mooy xikma mu ngi yàlla mu ngi sellal yàlla mi nga xam ne moo rañaane jaamam bi jële ko ci masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa waaye nag lam ci jub lépp mooy ngir bëgg ko woon ay kawtif kon bu ñu waxee rañaan isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi bàyyi ko Màkka dem Baytul Maqdis ci Palestine kon tukki boobu la ñu tuddee isra bu dee mi'raaj nag dañ koy boole al isra wal mi'raaj dañuy wax alquran tudd na al isra muy aaya boobu ma leer lee bu dee mi'raaj bi tudd ko waaye daf ko junj ñu xam ne lii mi'raaj bi la jubloo junj waaye xadis yoon bu dee mi'raaj moom yonte bi moo ko waxtaanee ci ay xadis yu leer ba tey
moo tax ñu boole al isra wal miraaj waaye miraaj moom alxuraan tudd ko daf koo junj rek ci suuratu najmi junj bi mooy wala xad raahu bil ufuqil a'la summa danaa fatadalla loolu yi dafa junj yéeg gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéegoon jógee Baytul Maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan dem ba xaaba xasim aw àddina kon xikma bi tax suñu borom doon ko yóbbu ba foofu yi moom leer na ci alxuraan mooy jublu ko woon ay kaawteef kiimaan yi la ci jëkk mooy mën a dem ci guddi gi ci béréb yu sori yooyu waxuma la sax juróom-ñaari asamaan loolu moom dafa weesu xel waaye jógee Makka ñëw Palestine ci guddi gi dellusiwaat ci guddi gi loolu ci jamono yooyu bu doon jamono bii sax mën naa am ñu ne ginnaaw avion gi am naa ngi am moom mën naa nekk waaye jamono boobu loolu képp dafa dépassé xel jamono kon loolu bokk na ci kaawte fi ci distance bu sori boobu la ca des mooy gis malaayika yi gis aljanna ak safara loolu lépp bokk na ci kaawte yi ko suñu borom di doon woon tax mu jël ko rañaane ko jamono jëm xewe woon nag am nañu ci ay wuute ndax ñii nee nañ ca at ma njëkk ci bu la ñii ne atum juróomeel bi la ñii ne atum fukkeel bi la ñii ne atum fukkeel bi ak ñaar la ñii ne atum fukkeel bi ak ñaar loolu moom nekk jekk nii ci cadre xam-xam waaw wuute waaye dañu ci amal solo rek mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci yor rajo bi ñu loolu moom ci amal solo kësu ji ñu wuute waat ndax ruu gi képp ma demoon ba tam boobaa xeetu gént lay doon wala ruu gi ak yaram bi lépp dem ñi ëpp ci borom xam-xam dañu wax ne ruu gi ak yaram bi ndax bu fekkoon ni ruu képp la gént moom du ko wax nit ñi di ci yëngu ndax gént bu war damaa nekk bu ne woon damaa gént rek léegi ñu fa nekk naan loolu war damaa nekk waaye nag kon dem naa fa ci sama yaram ak sama ruu loolu lañuy réer naan loolu war dama dinaa sa baax mën naa nekk mënta nekk yonte bi ni mu ko nettali dafa wax ne damaa nekkoon ca xatim nag bu ñu ko waxee mooy ci koñu kaaba bi ci boobu xajaru aswad bi jëm ca maqaam Ibrahima diggante boo la wax ne fa laa tëdd fa la ko Jibril fekk nee na bi ñu ñëwee dafa xar dënn ba ci biir bi mu ko xaree génnee xol bi indi lu mel ni ab këll or raxas ko ci fab ak ngëm duy ko ba mu fees duyee ko xol ba mu fees mu kastiwaat bi mu ko kastee ne ñu andi benn waruwaay bu ñuy wax alburaaq mu wax ni waruwaay la boo xam ni fa ab gisam àgg rek dana fa teg tànk noonu la gaawee mel ni buraax dafa junj ci melax la bàyyi ko melax mu xaw a junj lool li ñuy tuddee comme gaawaayu lumière jaww bi ñu toll nii bu ñu natt ñoom soriwaayu jaww ji suñ ci jëm foofu ci ay gaawaayu lumière lañ ko mën a natt waaye duñ ko natt ci ay kilomètres ay naan léegi te lumière boobu di maanaam ab gaawaay mi ngi mat 300 000 kilomètres par seconde 300 000 kilomètres par seconde léegi alburaax junj na ko fi ñu toll nii junj na loolu waaye li ci yéeme mooy 300 000 kilomètres par seconde jamono bi ñu toll nii léegi dañoo ci mujjug deuxième guerre mondiale bi dañoo demoon ba radar bi day def lu mel ni ay fulu ni ñuy xalaat di xool ba xam lan la war a doon lan la war a doon benn borom xam-xam mu astronome bu nekk Angleterre moo ko jël di ko natt ba wax ni biddiw bi tuus si mi ngi nii di tapt mi ngi nii daal ko yónnee Californie ci benn fuglukaay gëstukaayu biddiw bi gën a mag mu ko yónnee foofu ne waa ji gëstul ma ba xam biddiw bi di sànq mu soree mu gëstu ko ni biddiw bi mat na 1500 années lumière su diggante moom léegi biddiw boobu te loolu mën naa am ci asamaan si nekk tool ak bu ci premier asamaan si yàlla wax 1500 années lumière léegi biddiw bi di tuuti fii te biddiw boobu mën naa am sax ci asamaan su njëkk si ci la nekk kon gaawaayu alburaax xel ji bopp moo ko dajul léegi waaw te li gën a gaaw mooy gaawaayu lumière di daw 300 000 kilomètres par seconde léegi am benn biddiw bu tuuti bañ ko gëstoo mu mat 1500 années lumière su nekk kon gaawaayu alburaax nan la mel maanaam xel ci bopp moo ko dajul loolu daa ma sa xamaat kon loolu ba tey day dugg ci cadre ngëm waaye xel àggul foofu àggul ci ni mu gaawee
yonente bi wax ni ma ñëw may masjidul aqsa bi ma ñëwee yeew ko ci bunt bi fii yonente yi di yeew loolu ba tey noonu ñi rek nga koy jàpp ndax fas wi doo xam ban qualité la ba tax ñu di ko yeew ak lu tax ñu di ko yeew loolu moom ak bu leer waaye mu wax ni ci buntu boobu la ko yeew dugg julli ñaari rakka fekk fa ay yonent mu jiite leen julli googu muy Ibrahim ak Moussa ak Isa daal di wax ni bi ma génnee Jibril andil ma ñaari ndab bii ab ñol la def bi ci des def soow nee na bi mu tegee ñaari bi rek mel ni bernde la ma jub la defal teg ni ma tànn soow bi naan nee na mu daal di ma tànn nga ngir mu jub ni nga xamante ne moom lañ la tànn ak soo xel nee na ginnaaw bi nag la yéeg gi dogaan mi'raaj bi te mooy jóge foofu nag dem juróom-ñaari asamaan mi'raaj bi mu waxee ab eseet lay teg mu dem wax ni maa ànd ak Jibril ba ci première asamaan si mu ubbi lu ñu ne ànd ak kooku ñu ne mën a Jibril ñu ni ko koo àndal mu ni Muhammad ñu ne ko ndax dañoo yónnee ci moom mu ne waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne marhaban bihi fa ni'mal majii'u ñu daal ñu dal nañu daal ñëw nañu bu baax ak fi nee na foofu laa fekk Adama mu ni ma kii sa baay Adama nga nuyu ko ma nuyu ko mu delloo ma ab nuyoo daal di ne ma marhaban bil ibni saalih wal nabi saalih daal di ne mooy li sëriñ bi wax wabtadiru bil marhabi wa sahli wa taabudi wal bishti wa taqarrubi bi rabbil fadl noonu la demee ci asamaanu si ñaareel si fëgg ñu ubbil ko mu fekk fa Yaxya ak Isa asamaanu si ñetteel si ba mu ubbiloo ma nga fa fekk yonent Yàlla Yuusuf mu nuyu ko mu yaatal ko mu jàll ci su ñeenteel si fekk fa Idris mu nuyu ko fekk dem ca bu juróomeel ba fekk fa Haaroon bu juróom benneel ba fa la fekk Muusa bu juróom ñaareel ba mu fekk fa Sayyidina Ibrahima alayhi salaam daal di wax nag ginnaaw bi ñu jàll ba ca li ñuy wax Sidratul Muntaha sidra ak jéem lay tekki ak jéem la koo xamante ne ab yemukaay dara mosu ko weesu léegi mu fekk mu yor ay doom rëy ak xob yu rëy mu fi nettal façon misaal ko ci kot hajar nag ab dëkkër bu nekk ci Bahrayn yi ñu daal di ko misaale lu rëy lu kot bu rëy bu ne mu ne ginnaaw bi ñu woon ma li ñuy tuddee al baytul mahmur nag bu ñu ko waxee nii kaaba gi taxawee ci suuf nit ñi di ko aji noonu la baytul mahmur demee ci kaw malaayika yi di ko aji mu wax ne bis bu set juróom-ñaar fukki junni malaayika dinañ ci dugg te ñu ca dugg duñ ci dellu si waat loolu kon di firndeel wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa yàlla rek a xam limu ay kuréelam ñu toll. nee na foofu ba tey Jibril andilaat na ma ñetti ndabul ñollu ak soow ak lem nee na ba tey ma tànnati soow bi rek nee na foofu nag la jàll ba wéet ak yàlla ba jegee ko ni ko alxuraan waxee xaaba qawsayni aw adnaa nee na foofee la ko suñu borom digale juróom fukki julli nee na juróom fukki julli yooyu bi ma ko digalee ma dëpp bi ma ñëwee ba toll ci juróom benneelu asamaan si mu Moussa fekk Moussa mu laaj ma ni man lu la sa borom digal ma ne ko juróom fukki julli nee na mu ne juróom fukki julli bu ñu la ko digalee sa xeet yooyu dañu ko àtt sa borom boo ko ñaanee mu woyofalal dana la ko woyofal da ngay dellu ci moom ni ko nag wàññi ndax man jaaroon naa fa ba ne Israël du ne dañ naa ko ci ñoom léegi nag loolu ak laa bi rek Moussa laa bi rek mu dëppaat dellu ci borom ñaan mu wàññi fukk mu ñëwaat mu ne wàññi nañ fukk mu ne ko fukk ba tey ñëpp ci bari dellu mu wàññi ndax at ñu ko mën ba mu ñëwaatee mu wàññi fukk mu ne ko ba tey fukk fanweer ba tey bari dellu mu dëppaat mu ñëwaat mu wàññi ko fukk mu ne ko ñaata la la bàyyee mu ne ko ñaata fukk mu ne ko ñaata fukk loolu nit ñi xam naa ne boo demee boo ñu si jógoo dañu laaj daal di ne ko léegi demal mu delluwaat mu wàññi ko ba mu des fukk ba mu ñëwaatee ci Moussa ne ko fukk yi ba tey ëpp dellu ñu wàññi dëkk mu dellu ci borom bi wàññi juróom yi mu des juróom mu ñëw Moussa ne ko ñaata la wax mu ne ko juróomi julli mu ne ko juróomi julli ëpp na nit ne xam naa leen fu ne jaar naa fa ak ñoom wóor na ma ne boo ko yóbbu juróomi julli di ko julli mu ne ko waaye justement dellu sama borom waaye fekk loolu la suñu borom jubloo rek mu ne ko nag damaa dellu ba resu dellu léegi moo tax waaye juróomi julli yooyu suñu borom def na
day amee ak juróom fukki julli ci jamono yooyu waaw muy benn boo def fukki ngeen ci benn kon loolu yi mooy li aju ci tukki bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def jógee masjidul haram dem masjidul aqsa jóge fa dem ba sës ak borom ba mu jox ko loolu mu des ni yonente bi nag ginnaaw tukki bi leeral na yu bari yoo xam ne dafa wax ne ci biir tukki bi laa ko gis loolu yi doon loo xamante ni dafay suuxat ak ngëm ci ab jullit ñu war di ko jàngat di seet ñu koy déggee jamono bu ne di seet nañ ciy doole ko yonente bi wan nañ ko waa aljanna ci biir tukki bi wan ko waa safara seeni mandarga lañ yow ñu ko ñii ci àjjana nii lañu ne sawar nii yonente bi wax ni dafa gis la ci jëkk mooy ñi nga xam dañuy jihaad ci yoon yàlla ñooñu da jëkk a gis ndax dafa gis ñoo xam dañuy bay tey ci suba si ñu góob waaye buñ góobee ci ëllëg si day melaat na meloon day daal di feesaat dell lu mel ni daal bu doon toll dugub saa boo góobee rek bu ñëwee fekkaat ko lu mel na meloon mu laaj Jibril ne ko lii nag mu ne ko ñii mooy ñiy jihaad ci yoon yàlla day def lu ñu dépensé ci yoon yàlla rek suñu borom mu wutalal leen li ñu gën a mu mel ni mooy li Alxuraan wax ne maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrul raasiqiin lépp lu ngeen dépensé te yàlla tax yàlla mooy li koy wutalal te mooy ki gën ci kuy wërsëgal ndax di gën a tuuti ci lu mu lay dolli lu mu lay faye mooy benn mu fay la fukk waaye mën na koo def ba juróom-ñaar téeméer sax am na benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ni amul benn bis boo xam ni jaam bi dana xëy te du ñaari malaayika dinañu wàcc mel ni malaayika bi li muy ñaan mooy allahumma a'ti munfiqan xalafan yàlla képp kuy financé rek na nga ko wóotalal lam financé beneen malaayika bi la muy ñaan mooy day wax ne allahumma a'ti mumsikan talafan yàlla képp kuy tëye rek yàlla na ko may ak tànk te dama du sànq la nit waaye hadis boobu yonent bi wax ni dañ maa wax ne ñu si jihaad yi daal di wax ni ñuy def saa bu ñu bayee tey ci ëllëg suñu góob bu ñu góobee mu melaat na mel daal di wax ni ñu wax ko ne ko mooy nit ki lu mu dépensé ci lu baax noonu lay dikkewaat dama ni kon danañ ci dégg ni ndeke jihaad bu ñu ko waxee xel yépp li ñuy jëkk daj mooy jël ay ngànnaay dem xeexi waaye ndeke infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk wala sax moom moo fondation jihaad waaw ndax noonu la ko yàlla firee jihaad la wax ba noppi nag indi infaaq ñu xamee ci ni kon jihaad bu ñu ko waxee xel yépp la muy daj mooy jël ngànnaay di xeex waaye ndekete infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk infaaq nag bu ñu ko waxee alal ba tey nit day jàpp rek ni mooy génnee xaalis joxe waaye xel alal la xam-xam alal la sa kàttanu bopp alal la sa daraje bopp alal la loo ci financé rek noonu la ko suñu borom remboursé te lépp na daa bati xam ba tey xam ni it ci jihaad la bokk ci jihaad ji gën a mag la kon boobu la yonent bi wax ci melokaan yi mu gis ci melokaan yi waa aljanna waaye dafa wax nag yeneen juróom benn yoo xam ni melokaan yi waa safara la mu mel ni kon aljanna benn boobu la ci indi ci melokaan xaj na jihaad dafa làmb lu baree bari ci xeeti jaamu yàlla yi waaye mu indi juróom benn yoo xam ni yëpp melokaan yi waa safara la ci wax mu mel ni kon day mel ni bàyyi la ñuy tere dafa gën a jafe topp la ñuy digle moo tax mu indi benn ci misaal yi waa aljanna indi juróom benn ci misaal yi waa safara ba ci jëkk mooy dafa wax ne dafa romb ay nit ñu tëral leen dafa fab ay doj toj seen bopp yi ay doj lañ doon tojee seen bopp mun Jibril waaye lii nag mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni dañuy àtt na yàlla lu ne ci àdduna ba mu des julli bu julli jotee ñoom ñu lànk ko léegi mu ne ko ñi nga xamante ne dañuy diisal seen bopp ci leneen bu julli jotee ñu woyofal ko ñooñu lañ misaalam mel ni dañuy fab ay doj toj seen bopp yi kon mu mel ni loolu ab leçon la bu ñu war a jàngee ci rendez-vous bi nit di am ak suñu borom ci bés bi muy inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaab moo xoote muy julli ab rendez-vous la bu suñu borom jox doomu aadama bi mu war ko respecté mu mel ni boo xoolee nag nit ñi day mel ni danañu respecté rendez-vous bu fekkee dañoo am rendez-vous ci benn ambassade pour war a déposer visa ba ñu am rendez-vous ci ambassade pour war a retirer visa bi te 4 heures la ñuy jóg sangu ba set sol
defar seen kanam ba mu jekk ngeen bañ faa taxaw ngeen bañ faa àgg wu leerul rendez-vous boobu nag ki ko respecté noonu war naa bàyyi xel ba xam rendez-vous bi mu amante yàlla muy juróomi yoon ci biir tax ñu koy respecté loolu bu ko respecté wul lu muy tekki ndax xoolaat ak ngëmam ndax ngëm gi dëggu na wala dëgg ndax comme lii mu istaan bi mu déposé wala bérébu liggéeyukaay bi nga déposé léegi ñu jox la rendez-vous moom da lay wóor ne bu ñu la nee 8 heures bu doo fa xaar bu métti mukk nga ñëw mbaa bu métti jotee doo sa xel bu xas lay sax dem moo tax nag loolu nga ko nit di fam di ko natt ci rendez-vous yi mu am ak yàlla ba xam ne mu ci dox moo tax fokk ñuy suuxat ruu yi ci ak ngëm Sëriñ Tuubaa nag danoo joxoon ab dërsi ci ngëm gu dëggu li muy tekki ndax moom daan wax ni sama loxo bii du ma ko tàll jëme ko ci pour yàlla yadi li mughnin karimin naafi'in samad laa di dara himatati min sulay muy loxo bi du ma ko tàll mukk jëme ko ci ay dërëm yu jóge fenn ci ay sulay kenn sax la tudde mooy as mbuurus at bi waaye li ko suñu borom fayee ci loolu it mooy la nit ña doon taw di wuti lépp dafa daw wuti ko loolu mooy farra ilayya maa ilayhi naasu farru la nit ña doon daw di wuti daw na wuti si daal ne waa duuna minanil xiyaas samay xéewal xiyaas amu ci mënatu ko xiyaas kon jàngale na am leçon bu leer ci nees di respecté sa diggante ak sa borom te yàlla dafa wax ne inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin mu ni personnalité dëgg-dëgg nag yàllaa ko am akub yonenteem akub jullit kon jullit fi ko yàlla dugal rek war na koy xam toujours nga ñu bàyyi xel ni moom woyofut booy woyofal boppam ci kanamu leen dundul yàlla sëriñ bi julli gi saa bu ñu masaan noddu ca saa si lee dem julli ji ba benn naaf di ko mas a wax ne waaw mu ne war a taaxal tuuti pour mbooloo bi mu ne ko damaa bëgg woote bi fa ma ko déggee rek ma wujjee ko foofu su ma déggee woote bi yàlla bi rek foofu la ko wujjee damaa gis ci majmuha boobu ñu moole ci daaray kaamil ba tey mu nett li ci ni sëriñ bi mas naa julli tisbaar daal di gestu mbooloo mi ni na ngeen fonk julli juróom ndax diggante ba ñu leen di dekkale ak fa ñu leen di pangee fa ñu leen di dajale ji day mat lu doxu juróomi téeméeri at ku ci fonkoon julli juróom dañuy def yoolub julli yooyu mu doon warwaay nga war ci àgg fa ñu leen di lijjante na mu gën a gaay kooku ci daawul fonk nag ci sa tànk yi dañuy jàpp di leen diri bu ba ngay àgg fa ñu dem ñu door a liggéey sëñ bi loolu sëñ bi daana ko wax ba ca des yonente bi ñëwoon ko ci biir tukki boobu yi ñiy lànk joxe asaka mu ni dafa romb aw nit ñoo xam dañoo mel ni ak jur bi wët di dox ci ñax mi di lekk lu mel ni ab xaaxaam akub dëgg mu laaj Jibril ne ko li lan la mu ne ko ñii mooy ñii lànk bay joxe asaka mu mel ni kon asaka da yërmande yàlla du yërëm ay jaam ndax yonente ba mu yónnee Muaaz ibn Jabal ca Yaman dañu ko boo demee boo leen xam leen yàlla farataal ci ñoom ñu gëm ni moom rekkee bul mën nga am yonente laa bu ñu la d'accordé loolu na nga leen ni yàlla farataal ci ñoom juróomi julli ci bis bi bu ñu la d'accordé loolu na nga leen xamal ni leen am na ay asaka yu yàlla farataal ñoom ay sarax yoo xam daf koy jëlee ci ñëwoomal ci ñoom delloo ko ci ñu ñàkk ci ñoom maa amu ci benn intérêt buy jógee foofu di ñëw ci ñu ci intérêt ba mel ni lii intérêt kenn la kudul ni ña doon ay arniyaaw nañ jël ci seen tuut jox ko fuqaraaw yi ci ñoom ñu ñàkk ci ñoom léegi ni yërmaane jooju nag ka ko lànk te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit bi ak njullitam du mat sëkk mukk sax li fekk mi ngi regg bu fanaan ak mbokkum njullitam mu wóor ko ni mbokkum ak xëy du fanaan sax njullit manqué na léegi moo tax ki lànk bañ a joxe asaka jooju day mel ni dañ koo jox cërub bàyyi ma ni ma mala yi ñooy wala amul xel moo tax ñu wane ko yonente bi noonu sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu dellu gis ñi nga xam ni nee na ay góor lañ yoo xam dañoo yor lu mel ni ay tuñ yu mel ni tuñu giléem yor lu mel ni ay xali sawara yu mel ni doj di ko sànni ci seen gémmiñ buñ ko sànni ci gémmiñ gi mu jàll ca suuf ginnaaw nee na mën a Jibril loolu nee na mu ne ko ñooñu mooy ñi lekk alali jërëm yi te teguñu ci jërëm alali jërëm mu mel ni jërëm mooy koo xam ni gone gu buy juróom te la faatu bàyyi ko fi mu doon ko néew doole ñu fab alalam teg ko ci loxo nit bëgg mu waggaral ko mu di ko lekk kooku li ko suñu borom bi
faye mooy inna allazina ya'kuluna amwaalal yataama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naar maanaam ñooñu dañoo mel ni ñuy lekk safara ci seen biir mooy misaal moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ci yéen ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma gis ñoo xam ne it ay biir yu rëy lañ yor yoo xam ne musuma gis biir yu mel noonu nee na nit yi Firawna di leen romb di jaar ci seen kaw di jàll te mënuñoo sax battal ñu ko mënuñu wëlbati ko ma ne waa Jibril ñi doon nee na mun ma ñii mooy lekkati riba yi riba li muy tekki mooy nit ki ñàkk faqiir gi ñàkk amut lu mu jàpp ba ñëw ci yow ne la dama bëgg nga lebal ma ñaar téeméer mbaa ñeent téeméer nga ni ko d'accord mais su ma la ko lebalee da nga ma ci dolli nangam maanaam nga lebal ko téeméer ne waaye mu fay téeméer juróom fukk ma fay juróom fukk yooyu moom la ñu tuddee riba loolu mu ci dolli mu mel ni diine dafa bëggoon léegi dimbalante nit ki sonn na ñëw ci yow dimbalee ko lebal ko ba dat ba jot mu ñëw fay la ko rek léegi boo defee nga ànd ko yàlla waaye bul ci jël nag benn benn ci kaw mun nag loolu ñu ci teg nag moom la ñuy tuddee riba diine di ko bañ noonu la yonent bi misaale ñi nga xam ne ñooy lekk ci riba yi ña ca des mooy nit ñoo xam ne damaa gis ñu mel ni dañoo yor ay yu mel ni ay përëm ci përëm lañ ko liggéey ñuy xosi seen xar kanam yi ak dënn yi di xosi rek muy naaj ci ma ne waa Jibril li mu doon nee na mu ma ñii mooy ñiy jëw nit ñi di lekk dara nit ñi nga xamante ne dañuy dal ci kaw nit ñi di der bu la ñu wax mën caa wax lu leen neex misaal moom mu leen yàlla wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal xanaa wax ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn ci yéen jëw ka ca des daal ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam faatu mu dem di ko lekk bu ñu ko xamee sa xel da ko daal bañ ci sa xel day bañ sa mbokk faatu nii nga dem dagg dem teg ci fóot bi di ko lekk noonu mu sofe nag mu ni jëw noonu sofe nag yonente bi ñu ne ko lan mooy jëw mu ne jëw mooy ngay tudd ci sa mbokk fu mu nekkul nga tudd ko fa wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon dana ko naqari loolu mooy jëw ñu ne ko waaw bu fekkee li may wax ci moom mi ngi ci moom nag mu ne li ngay wax ci moom bu nekkee ci moom te bu ko déggoon du naqari loolu mooy jëw waaye bu fekkee li ngay wax ci moom du dëgg ñaari problème nga boole buuxtaan nga def buuxtaan nag mooy dangaa jëw te fen nga boole mooy buuxtaan mooy dangaa jëw te fen nga boole moo tax sëriñ bi ci aljawharun nafis mu di nettali ab xissa ni wa xissatul marjuumi wal isnayni xasbuka saajiran bi gayri mayni ak nettali ni mabda'uha anna rasulallahi alayhi aska salawatullahi qad kaana zaahiban wa jaahu rajul qaala lahu halaktu yaa xayra rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdi minni mu ne yonente bi dafa mas di dox am benn waay bu ñu ne ko man yonte dama alku naa yaa Rasulullah mu ne ko loolu rek mu ne ko damaa njaaloo te sàngiwu naa am naa jabar ba noppi dem njaaloo ji nee na yonte bi ko demal woo nit ñi la ca war ci yow ñu def ko ba mu ko waxee la war ci moom ñu def ko mooy dañ ko rey am ñaar ñu topp ci ginnaaw yonte bi naan kii moo ñàkk fayda moom li ko yàlla suturaal na ko mënut suturaal boppam mu ne di wax ba ñu rey ko nii ba mel ni mbaam mu dee nii yonte bi di dox ba agsi ci am mbaam mu métti mu taxaw mu ana diw ak diw ñu ne ko ñu ngi nii mu leen lekk leen ñu ne ko lu ñuy lekkee di mu leen lii ngeen doon def moo lekk medum mbaam mi ñu lekk ni leen kooku ngeen di wax nag tub boobu mu tuub noonu gis naa ko muy diri ay mbalaanam ci àljana tuub na tuub bu sell yàlla jégal na ko jàll kon léegi nit ki ginnaaw bu mu tuubee tuub bu sell ak njaaxum bu mën a def ginnaaw bu mu tuubee rek loo ci waxaat rek yaa ngi lor sa bopp moo tax sëriñ bi daan mooy tundiku lu jëw lool sëriñ mag bi ba àgg na ci nit ñëw ne ko damaa bëgg a jébbalu mu ne ko bisimilah mu ne ko man nag damaa nekkoon ci tariixa sàngam waaye ñoom nag sëñ bi ne ko déglu mu ne sell mu ne ko fii deesu fi jëw yi deesu fi déglu ab jëw ba mu bëggee wax ne ci tariixa sàngam laa nekkoon bëgg leen a jëw sëñ bi ne ko déglu mu déglu mu ne ko fii deesu fi jëw yi deesu fi déglu ab jëw daal di ne ko ñooñu ngay wax nag ay jëwriñ dañu woon ci tool bi tey jii maa fi jëw yi benn tool benn jëwriñ nag ku ni jëwriñ ji du ma sas dangaa fa sowuta bay noonu yi sëñ Bachir dafa wax ne li ci borom xam-xam mayee ci jëw sax mayewu ko ci moom sax moom la mu ci woon dara li ne ko bari bu dee njabooti boppam yi muy soxna yi ñoom moom yaroon na leen ci bañ a tudd nit fu mu nekkul ba àgg ci
ka fay ñëw di wax doon jàmbur bu xamul ci li xew dara di wax di tudd keneen ñoom dañ naan meeg duñ ko tontu duñ ko def ci loolu noonu la yare woon rek njabootam. ginnaaw bi yonente bi ci biir tukki boobu mu gis ci nit ñoo xam ni dañuy teg ni ndawal bu defar ba mu baax ñu romb fekk mbedd mu nekk fi mu xeeñ ñu jéggi fi daw dem ci mbedd mu dañuy lekk mu ne waaye Jibril li doon mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni ay nit lañ ñu am soxna yu leen lew ba nag bàyyi ko fi dem joxi tànk caaxaan ñoom dañu misaale ñu mel ni dañoo gis ndawal bu rafet ba nag bàyyi ko fi dem ci mbedd noonu la gisee yeneen ay jigéen ñoo xam ne dañ leen a wékk ci seen i wen lañu wékk ñuy wëndeel mu ne Jibril lii nag mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañuy sëy ci néeg ba nag fexe ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jotut misaal moo tax sëriñ bi ak njabootam yi mu bàyyi ñëpp li ñu xamante ñoom mooy dañu daan xàjjale lool dañu daan bañ lool sax jaxasoo ci diggante góor ak jigéen yi man bañ sëriñ Sonia bu nekk nañ fa ab diir moom waaye dafa def lu mel ne ab fenêtre boo xam ni diggante kër jigéen ñi ak këram léegi ki natt bu njël li bu ko nattee daf koy teg nii ci fenêtre bi day ubbi fenêtre bi daal koy teg ci wàllu bi ay tëjaat wala ñoom jël ko bu ñu nee ba indi bool yi dañu koy teg noonu moom bu ubbi fenêtre jël ko waaye mën nañoo bañ a gis moom daan doon kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gis ci biir tukki bi mu des nag bi mu ñibbisee ba nettali ko yan taxawaay la ci yéefar yi taxawal ak ba jamono bi toll yan taxawaay la ci yéefar yi taxawal yonente bi sallallahu bi mu ñëwee jógee ci tukki bi ci benn jataay boo xam ne ñi gën a wedd ci yéefar yi ñëwee muy Abu Jahl moo tax ibnu Uday Adi yi ma nga fa ak Walid ibnu Mughira mu nettali leen ko ni leen fii laa jullee fi fajar te guddi gi dem naa ci Baytul Maqdis dem juróom-ñaari bi asamaan gis naa yonente gis naa juróom booba yonente bi jëkk julli di wàcc ni julli juróom ni daa dañ julli ñaari rakkaa ci suba ñaari rakkaa ci mag loolu moo tax mu leen fii laa jullee fajar te guddi gi dem naa ci juróom ñu daal di reebar tëdd ne ko xanaa yaa xorom daal ne ko léegi nga ne gis nga Ibrahima nga xam mu ne ko Ibrahima mel xam nga jàll ne ko nu mel mu leer ko mu ne ko Moussa nu mel mu leer ko mu ne ko Isa nu mel mu leer ko mu ne ko waaw Baytul Maqdis ngeen dem ko Baytul Maqdis nga xam ne léegi yow ñi ay gileem dañuy takk ay nanga ñu weerlu fa ak nga dem nu mel léegi ba mu leen koy leeral am na ñu mosoon na dem foofu te xam nañ ñu ma mos faa dem ba mu ko leeralee suñu borom moo ko defal kas fi mu leeral ko muy teg si tis waaye nag day fekk ne ak ngëm moom ak leeral bu yàlla defal nit ki mu gëm waaye bu dul loolu tegtal ba mën a jox li gëm ndax ni wax yàlla wax ci alxuraan ne wala ànd naa nazzalna ilayhimul malaa'ikata wa kallamahul mawta mu ne bu ma wàccee malaayika yi fii ci ñoom ña deewoon dekk yi li leen doon wax dëgg la lu tax ñu gëm leen lu tax ñu gëm waaye taxawaay boobu ñu taxawoon ci jamono boobu it ba jamono bi ñu toll moom lay taxaw man gis naa ay téeméeri site ci internet bi yoo xam ne dañuy bind daan di ko weddi di seet ni ñu ko mën a weddi rek weddi Israël mi la tuddee ko Xuraan waaye nag loolu mooy taxawaay ba yéefal bi taxaw ñu jëkk moo la taxaw jamono bi ñu toll nii jullit yi yan taxawaay lañ taxawoon Abubakar bañ ko waxee dañ leen waaye moo ko wax ñu ne waaw mu ne kon dëgg ñu ne ko déet dangaa bëgg a gëm ni demal Baytul Maqdis ci guddi gi mu ne leen li may dëggal ci moom moo gën a garaaw ni ndax damay dëggal xibaar bu jóge ci yàlla ko gënee ne suba ngoon ne moom ñoom kon lii bu ma ko waxee lu ma gëm dëgg kon taxawaay boobu la Abubakar taxawoon jullit yëpp taxawoon ko jamono bi ñu toll yi moom la jullit di taxaw mooy problème mu gëm-gëm la ak xam ni yàlla rekkee boote lu ne mën a ci jamono bii science tollee fii mu toll waaye teewul la ñuy sukkandikoo mooy subhaanalladi asra bi abdi yàlla moo jël ab jaamam rañaane ko boo xasee xam ne yàlla rek boobu sa mën na lu ne nag léegi foofu nga koy dugal waaye doo ko dugal sax ci cadre alburaax nan la gaawe ndax lumière moo gaawe nii te léegi kon nangam na léegi ko dugal ci cadre la ca des mooy Serigne Touba ak xew-xew boobu yi Serigne bi ci xasida yu bare bare lu ci ëpp bu taggee yonante bi bala moo jeexal dina tudd al isra wal mi'raj boo demee ci Jazbul Xuloob ba mu ne salli ala saari sama fawqal budaa lisam boobu rañan ngi dañu muhammadin wa karrima bi hasbihi wa sallam daal ne xat baata
yaxriqu tibaaq fanaan na di xotti déedéet fi layli xaasida wifaaq wala mbiyaaw bittifaaq laa xawfu bittakarrumi te mooy loolu ma waxoon léegi ci yonent bi daje gi ñu daje ak moom la sëñ bi wax noonu nii yonent yëpp dëppoo nañu daje na ak yonent sans wax taramu ñu warmaal ko wa xaddamu ñu jiital ko wa karramu ñu teral ko wastaslamu ñu wammatu ci moom ci ay loxo tawaaduan mokkal ko yi toroxlu ko wa azzamu li xadri al muxtaram tawaadau mu ne mokk nañu isa arafu rutbatam bañ xamee ni darajaam li ko yàlla tànn leen ko ñu daal di mokk nangu ko daraja boobu wa sharrafu liqaahu wa tarafu bil fadli mooy reconnaître nañ gënee li mu leen gën ak jiitu gi mu leen jiitu wa taxaddum noonu la ko demee ba mu jeex mu ne nag su mali daal di insala mu daal di dëpp nag nit bi dellu kanam waxat xawaa kulla mun a te boobu làq na lépp mébét minhu wa azhaba al ana wa jalibat niqa boo demee ci mawaahibu sëriñ bi ni xat xaasa faxra min hiina asra bil jismi jahra bi làq na ndam ci bañ ko ba ko yàlla rañaanalee ci aw yaramam direct ci jahra bi akrim bi rabbi asra bi xëj nga laylan deful maatray xat baata yas yi dan kër mooy dafa fanaan di rañaan ñu baax di tóori ginnaaw bu ñu ko laabalee mu jéem a bésri fi rabbi di saxal mbégte ci yonent bi noonu la waxee ba ni moom itam xat aaba layla dellu si na ci guddi xat sabba nay la sotti na ay may xat faaxa say la may yoo xamante ne moo ëpp doole am yàlla am wàll min sil baqaay xat jaabi may li ahlil xayri mooy xéwal la ci ñu baax waaye nag ba baax bi day di ahlu saqaay waaye ñeneen a taxee di seen loso noonu yi la sëriñ bi di tuddee rañaan gi ci tagg bu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu guddik ñaar fukkee ak juróom-ñaar muy Kazu Rajab daf ko ber fonk lool ci biir xasida yi ndax boo xoolee dama ne ci biir Nuuru Daarayni am na ci fukki bayit ak benn yoo xam ne ko tënk Kazu Rajabin akramani di ci teral di ci tagg alxuraan mi ngi ko tàmbalee ci kitaaba rabbi innaka alkitaab wa fiika qaala daalika alkitaab boo demee ci biir mafatihul bashri da nga ci fekk nangam bayit yoo xam ne ko tënk yow mu rajabin ci tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaq naka noonu bari na xasida yoo xam ni am na genn xasida gum tënkee rajabu xalsasin aslaha kulliyati rajabu xalsasin aslaha kulliyati la tënk xasida gi mi ngi tàmbalee ci rabu samaai wal aradillahu qatan wa la ilaha illa allah jasaabu rabbi wa ajrul muntaqa saaqa li gayri jihati ma yuttaqa am beneen xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee rajab shahrullahi al akram rajab shahrullahi al akram la ko tënkee mi ngi tàmbalee ci raditu an rabbi wa rabbi raadi anniya fi l ashhuri bil agradi am na benn xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee liya marhaban bi rajabi mi ngi tàmbalee ci lam yanfa nii wa laysa yanfa abada zaati adan bi mahwi baaxin ubida yanfa niya nafu bi gayri durri wa umri xasaara xayra birri noonu loolu lépp nag day tekki rek ni ngëm dañ ko war di yeesal fu ñu toll moo tax sëriñ bi lu ci ëpp ci biir xasida yi ñaar fukki sifa yooyu ñuy jàngale ci sifa yi ci melo yi suñu borom yi nga xam ne boo ko xasee këru sifaat yi ci des yëpp day ñambaasu ci ginnaaw sifa yooyu daf koy faral di baamtu lool ci biir xasida yi mu mel ni kon dafa jublu wax rek ni tawhiid lu ñuy nafar dañ koy nafar dañuy nafar ak ngëm fa toll min nii di mën la wujudu mooy al wujudu wal qidam wal baqa wal muxaalafa wal qiyaam bin nas wal wahdaaniyya juróom benn yi li la ñuy tuddee sifaatul salbiya ak sifatul nafsiya ak salbiya al maani wal maanawiya ñaari juróom-ñaar la mooy qudra irada ilm xayaat sama kalaam basar mel ni xaadimu muridun aalimu say hayyun say basi mutakallim moom lay faral di wax ci xasida yu bëri min nii di mën la wujudu wal qidam boobu mu tënk ne Allahul mahfuus te sëñ Madi Lamin wax ci wax bi yéeme sëñ Madi Lamin Jóob ndax dafa wax ne benn bés dañoo nekk ci béréb bi ñu doon bindee ñoom dafa bokkoon ci ñi bindal sëñ bi ñi bind nee na may xalaat Munkar ak Nakiir ak lu ñu leen di tontoo ba def ci ñaari bayit yoo xam ne ci sama xel laa ko def waaye génnewu ma ko sax bayitee ma wax ca ni layta shi'ri maza yakunu jawaabi
in ataani fii turbatil malakaani nee na bay di woowu mu laaj jot jàng est-ce que si am ku daw ci biir xuus ci biir taw bi ñëw ni sëñ bi nee na dafa soxla kenn ci yéen nee na ka féete woon ci bunt ba da mujjee sëñ bi jox ko bayit yi ni ko lii mooy tontul ñaari malaayka yi ci man mooy min ni man nga mu xadam bi kon sëriñ bi ak xew-xew boobu yi leer na ci noonu sëriñ Fallu nag suñu borom dafa def mu gënee àdduna ci guddi googu guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Rajab mu mel ni kon li ma waxoon ci njëlbeen bi rek mooy alxuraan day jàngale la muy jàngale yonte bi jëf ko ñu gis léegi ñoom ñii lu ñu jàngal ci ñoom lañu ñu jàngal ci diine te xamul lu ñu koy jëfe seeni jikko la ñuy xool pour xam ne dañ ko war a jëfe kon moo tax di leen jël di leen jàngal kenn ku ne ci jikko yam daan dund di ko bàyyi xel ci am solo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon alxuraan ci jëf mais ni alxuraan di dox ci kaw suuf waaye Sëriñ Fallu it ci biir yoon murid day mel ne ak murid daf koo jàngale ci jëf ba loo daan dégg boo xamee aw melokaan da nga xam ne meloo murid teg yi dëgg murid kon lañ jublu ci jàng siira yonente bi rek muy xam nan lañu war a jëfe alxuraan loolu lañuy jublu ci jàng siira ku mel ne Sëriñ Fallu ngir xam nan lañuy jëfe yoon bii Sëriñ Tuubaa woote muy jël ci uswa mu doon koo xam ni ay jikkoom bokk na ci li gën a fës ci ay jikkoom muñ ku mënoon a muñ la ndax gannaaw bu fi sëriñ bi jógee ba mu nekk Madina booba nekk na fa di jànkonteeg lu yéeme ndax sëñ Modou Gelaw nga daf maa nettal ni ma dama faa dem yendu fa ba ngoon benn biteel bi diwu ñor lañ fay mu nee na mun ma lii dee fi am mën nga ko yóbbaale muñ boobu da daan tudd sax kenn du ko xam waaye mu lewet lool lewet ba àgg ci waa kër gi sax wax nañu ni mën nañoo dañ daan gis maanaam doxandeem yi ay soose ñeneen na ñeneen kenn dina ñëw bind askayit sëñ bi di fab àll di leen dimbale yi saa waa kër gi danañ ñëw kenn ci ñoom ci heure bu lëndëm sol am mbaax na ñëw jàpp jox ko ñaar loxo ni ko mën dal samata maanaam boo ko ab soose laa bi ko sëñ waaye sëñ bi ko gën a xam waaye ci di làmb posam dimbale ko jox leen boobu daan doxee bu dee li ñuy wax ak taalibe bi moom da cee doon ak demukaay ak taalibe bi moom Sëñ Fallu li gën a xam baax nag mooy taalibe bi ku fees del Sëñ Fallu ba loo wax mu ne borom baraag rek te teewul foo mën a bokk boo ñëwee mu jox la sa gëdd ba nga jàpp ni moom yaa ngi moom yéen a bokk waaw loolu daf ko dund ci yoon moom wala ak tab bu amul demukaay ak woyof wala tooy ak yërmande yu yaatu ba àgg ci wax ni li ma yéene sama bopp laa yéene bopp bépp jullit dinaa mu ne sax waaye sax li ma yéene sama bopp sax laa yéene mépp mbindeef ndax Sëriñ Tuubaa li wax mooy irham jamii'al waraa comme Sëriñ Tuubaa mbindeef yëpp jàmm leen yéene may itam ñëpp li ma yéene sa bopp laa yéene parce que yërmande boobu la am bu dee njàmbaar nag taxawaay bi mu taxaw ba liggéey bii gënoon ñor Sëriñ Tuubaa ñor ko ba mu taxawal ko eggale ko loolu bu dee ak dëddu àddina yi la ci gën a yéeme mooy dañoo wax ni birig nangu ma si tegale ak morom dañu woon liggéey bii mënu fee nekk may taxawal dara ba ci kër boppam sax dañ koy miir dañ ko wax ni ko léegi dañoo bëggoon nangam fexe ba nax ko nii rek ba mu daa ko tee ñoom waaye noonu la dëddoo nag dara leen am solo mu daal la kooku gane gi mu gane àdduna ci guddi googu yi mooy guddi gàdde saawal Mi'raaj suñu borom feeñal ci xikma ndax liggéey bi gënoon ñor Sëriñ Tuubaa muy liggéey jumaa ji mu eggalee ko ci ay loxo ginnaaw bu mu ko eggalee mu daan ko jiite mu daan jiite ajjuma ak ayit yi ba ne fi jógee moom Sëriñ Fallu loolu kon du hasard maanaam léegi xikma suñu borom lañu def ci ak xarañ mu mel ni loolu yi ma nettali woon ci biir ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Baytul Maqdis dañu fa ak yonente yëpp topp ci ginnaaw mu mel ni jébal nañ ko dossier bi loolu Sëñ Fallu feeñal na ko ci baaraas yi mu bàdde woon diggante mag ñëpp daanaka amul benn kuréelu diine boo xamante ni amoon na ak ñoom lu mel ni aw digg ndax nit moom di wax ak benn yomb la ndax saa boo gisee am murid mu la suñu tubaab di wax mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al-jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwa moom min al-aqtabi is kulluhum qatan ala sawaab loolu suñu tubaab murid boo gis mu wax la nga dem ca
tiyaan ba talibi Alaaji Maalik mu ne waaw Alaaji Maalik nee na atuq kulluha ila rahmaani musilatun muslikatun yaa leen waaye nag nga fekk ku ko jëf ni ko sëñ Fallu jëf loolu moo def waaw jëf ko te mooy jàpp ci da nga jàpp mu fees la dell ba noppi la ca des nga bàyyee ko ka ca nekk nga bàyyee ko mu libre ci la nekk loolu yi mooy di jafe kon léegi danañ jàngee ci waxtaan wi ñu doon waxtaan yëpp globalement danañ ci jàngee ne ndekete xéewal bala mu ñëw aw métti ta koy jiitu te sëriñ Fall daal ko wax ni bala ne nox nox dana ne war war bala nox ni war war bay loolu daal wax ñaareel ba it danañ ci jàngee ni yonente bi ni mu fekkee ñëkk na weddi mu nett di leen xista boo xam ne bu ñu àggale ñuy làgg loolu day tekki nit ki ak dëggam bu mu am complexe ci wax ko fenn ba mu leeral ko fenn woneel rek kuy jël ko bàyyi ko lànk moo la waaye sa dëgg moom jamono ba na nga am jàmbaar rek di ko wane waaye dinañ ci dégg it importance bi julli am importance ci diine islam ngir lépp yàlla daan yónni ab ndaw mu ñëw wax ko yonente bi lii nag ginnaaw ko woo bu mu ñëw mu joxal ko bopp rek danañ ci xam ne na mu fonk la dem la ca des dañuy xam ni ak ngëm moom dañ ci dégg ni ak ngëm ak leer la ko suñu borom defal ku ko neex ci ay jàmm waaye kenn mënu ko jëm la gën a rëy ci ay kéemaan boo ko gisoon te suñu borom dugal ci am ngëm dugal loolu ba tey jànge nañu ci al isra wal mi'raj suñu borom bi xekk bi mu def ba nga xam ne lëf lii yow xel mi nga sukkandiku ba gëm lii am xel la kooku yor sukkandiku ba weddi ko leen loolu xekkam suñu borom waaye loolu it mooy nii nga xamante ne léegi boo jiwoon fii kaani ji fee garabu su bant suukar bi léegi ndox mi nga koy roosee mel na la ba kaani bi xat ci suukar si sa suukar loolu mooy xekk moom suñu borom bi ñu nii dafa xóot ba xel mënu caa ak dal xel mënu ko daj li yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis te ñu wane ko mu gis yu bare bare gis melokaani waa aljanna melokaani waa sawara te melokaani waa aljanna yi daanaka buñ ci xasee ba génnee yoolu booy jihaad yi foofu la yam mu andi ci benn juróom benn mbir yëpp mu andi ko ci melokaani waa sawara loolu la muy tekki mooy bàyyi la ñuy tere moo gën a jafe def li ñuy digal moo tax mu gën a tarkiis ci bàyyi loolu la ñuy leen di tere ngir moytu sawar daal moo gën a yàlla di wuti àjjana danañ ci xamee it sëriñ bi ak njabootam ni ñu ittewoo mbirum diine xasida yi sëñ bi it jamono bu ne dañ ciy jàngee ni nekk te xasida yi dafay yeesal ak ngëm bu fekkee xam nga maanaam loolu day yeesal bu fekkee da nga koy jàng sax te xamoo maanaam yi ma ngi lay yeesal ak ngëm boo ko yëgul ak boo ko yëgul moo tax li ñuy gën a soññee ci ab taalibe mooy mu fonk xasida ndax moom la fi sëriñ bi bàyyi ci ak tarbiya jamono dama daan wax ne léegi Cheikh Abdoul Aziz ak Dabakh yi dafa am ku ko mas a wax ni ko dañoo wax ne léegi dañ ko wax ni ko sëriñ bi ñuy wax Zarruq wax na ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu jàll ndax tarbiya amatul ñu ne ko loolu noo ko mën a dégg mu ne leen tarbiya moom leerug yonente bi la te leerug yonente bi du jax ci kaw suuf waaye Zarruq lam jublu mooy jamono yonente bi ku ne xam na ne nit ñi aajowuñu woon ñu leen di wéete ñoom di leen tarbiya ngir seeni xol dafa feesoon dell ak ngëm baat ba nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day jàll ci xol ba sar ñu jëf ko mu jeex bi loolu jàllee ba adduna jaxasoo ak ñoom la aaje nit ki dana am gëm leeru gëm dana nekk ci moom waaye jaxasoo yi adduna nekk ci moom day aaje nga jël ko yóbbu ko ba ci àll ba tëddee dawul tekki dara lu weesu yóbbu nit ki ba ci àll ba nga wéetloo ko ngir mën a mucc ci pexe adduna nga di ko xiifloo ngir mën a am neexitu jaamu yàlla nga koy sikkarloo sikkar su bari ngir mën a mucc ci seytaan loolu lañ jubloo ci tarbiya ba ko ay nit daan def nag dem ba nekkatuñ fi ñeneen wut leen fa buñ dajalee ay nit mën naa am sax yàq leen dañuy gën a mën ci seen defar moo tax sa loxo la ñu wax waaye leeru yonente bi la te lu jeex ci kaw suuf man nag Sëriñ Tuubaa teel a fab mbootul tarbiya moom def ko ci biir xasida yi wax ni xasaayid yi dafa wax ni kitaabati qaa'imatul maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaam sama mbind dafa taxawaayu maqaamu cheikhu tarbiya mooy may maqaam am na fenn sax boo xam ne foo xam ne faa wax ne kitaabati faaxa suyooxa tarbiya sama mbind kawe na sëriñ tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya
kawe na it sëñ bi tarxee loolu kon daa fa mbootum tarbiya dugal ko ci biir xasida yi nga xam nit dana koy jàng ba mu yóbbu ko ci martaba boo xam ne moom sax du yëg fa mu ko yóbbu sëñ Mat Jóob bi daal daan wax ne sëñ bi daana wax ne yii saa dinaa gestu sa am murid ba bëgg a def ci moom dara waaye fekk xasida yi defal ma ci loo xam ne la ma doon bëgg a def dama koy far rus kon loolu bu ñu ko xamee fokk ñu fonk ko kon lii mooy liñ jotoon a jàngate ci guddi Laylatul Israa wal Mi'raaj jàngate ko ci ni ko sëriñ bi fontoon jàngate jëmmi sëriñ Fallu ak jikkoom ak yéen daan doxee di ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñ di ñaan mu defal ñu tawfeex nangul ñu suñu liggéey ndax ñu fi yàq yéeg jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah